kon bismillah sëñ Lamine. jërëjëf sëñ Mara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi fi teew di mbooloo mu góor ak mu jigéen ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. ñu ngi tàmbalee nuyoo bi nag ak ziyaar bi si sëriñ Muntaxa Mbàkke xaadimu rasul nga xam ne mooy borom dëkk bi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. gannaaw bi it ñu ngi ñaanal sëriñ Abibu Mbàkke bu sëriñ Fallu nga xam ne xëy na ñi jiite lii moom mooy njiit la féete kaw. gannaaw loolu it ñu ngi nuyu mbokki sëriñu daara yi ak kilifa yi ñu fi fekk ñu ngi leen di nuyu bu tedd tey rafetlu bu baax liggéey bi ñu leen fekk. gannaaw loolu it ñu ngi nuyu bu baax a baax sëriñu daara yi nga xam ne ñoom lañ doon formé muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. am naa mbégte lool si fekkee jataay bu mel nii su ma ñëwoon toog rek jàkkaarloo ak yéen loolu rek day sedd sama xol guy di si santaat bu baax a baax. kon boog comme que waxtu bi dafa xat te diggante bi ak timis dafay jege xam naa dañuy tëb rek dugg si waxtaan wi. waxtaan bi it wax nañ léegi ne conférence mais conférence dafa yaatu xëy na dañuy laayante biir bëri waa ne luñ fi wax loo xam ne nit ñi xam nañ ko wala mu ngi nekk si ñoom kon dañuy laayante biir dañuy fàttalante. yàlla si dogalam it dimbale na ma bi ma jàngee tubaab ba pare yàlla dimbale na ma dëkk si daara dëkk naa fa ay at. li ma fa njëkk a dëkkee si daara mooy yor ay xale yu ndaw kon am naa yaakaar ne war naa mën a wax bu doon tam bi daara kese lay doon it am na tuuti lu ma si xam ndax sëriñ bi gëm naa ne bu la bëgg a liggéeyloo si mbir dala koy xamal ba pare man gëm naa ne looloo tax mu jaarale ma si daara bi ma fa nekkee it yor xale loolu bu ma koy nettali damay kontaan. mooy dëkkoon naa ak ñoom si benn néeg di toppatoo seen lekk mais maa leen doon sang maa leen doon fóotal ndax ay xale lañ si jamono boobu jëlee ko it si ndigalu Sëñ Saliou waaw loolee ma doon def it muy sang xale ya yi ma nekkaloon ak di leen fóotal si ndigalu Sëñ Saliou laa ko jëlee def gi ma ko doon def it dama ko doon def ak mbégte mu rëy. gëm naa ne sama àdduna loolu moo ma si gën a neex def googu ma ko doon def kon jaar naa foofu si wàllu daara donc loolu parenthèse la bu ndaw rek bu ma bëggoon a yokkal sëñ Mara mi waaye si nuyoo yi dinaa si yokk tuuti ngeen baal ma di jottali nuyoo di nuyu it fi ñuy wax docteur Amadou Moustapha Souran lu tax ma koy nuyu it mooy man sëñ Saliou bi may indi si dëkk bi moom la ma booleel ngir ma jàppale ko si liggéey bi noonu la ma ko waxee it jataay bi dafa gudd du lu ñuy nettali moom it muy nit ku gëm daara ku bëgg daara ba structure bi ma nekk nii muy ndaamaatu lañ fa tabax ak na muy doxee ba léegi loxoom génnu si fee mu nekk muy Cheikhul Khadim fii may wax ak yow mu ngi si ay mébét ak taxawaayu pour ubbi fa loo xam ne bu nitu daara ñëwee mën fa aajoom mën fa fajow kon moom ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal di rafetlu taxawaayam di xam it ne rëccuwuma boole gi ma sëñ Saliou doon boole ak moom ndax liggéey bi ba léegi loxoom mu ngi si leneen li si des it maa ngi leen di jottali nuyoo district bi muy district sanitaire de Touba te docteur Ndeye Maguette Diop jiite ko moom it jokkoo naa ak moom laata may ñëw fii muy nit ku bëgg daara ku xam daara ndax docteur Souran bi mu ñu yilifee moom daf ma daan boole ak moom ak beneen kuréel ñuy wër daara yi kon man dëkkoon naa si daara mais bi ma ñëwee Touba nekk si hôpital bi dañ daan def li ñuy wax stratégie avancée mooy samedi ak dimanche bu jot
dañuy ànd ak ay docteur dem si daara yi di faj di ñibbisi ak di indi ay ndongo loolee lu ëpp si liggéey boobu docteur Ndeye Maguette laa ko doon àndal te ba léegi it jógu si mook ñeneen ak ñeneen ñu baree la donc moom it maa ngi leen di jottali nuyoom ak di xam ne moom si disposition jàppale daara ak lu woyofal nekkinu daara ak sëriñu daara yi moom si la nekk di leen tàllal loxo bu baax a baax mooy donc loolu jàpp naa ay nuyoo la woon premier point bi ma bëgg a aborder moom it muy di nuyu kuréel bi ñuy wax Touba ci kanam di leen ndokkeel di leen jaajëfal di leen xamal ne ñoom taxawaayu état lañ taxawaay boobu nag jullit bu ne war nga ko rafetlu jullit bu nekk war nga see bokk rawatina boo dee ab taalibe comme li sëñ Muntaxa wax man mii si la bokk ndax fu ma gis ku koy jaay tike yi dinaa jënd même bu fekkee ne officialisé wu ma ko loolu yëpp pour wone rek na nangu gi moteur la it boo xam ne dafay tirer développement kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen sargal di leen encourager bu baax a baax ndax liggéey bi ñu nekk liggéeyu état la bu leen neexoon ñu xaar ne lii état ko war a def waaye xaaruñu état xaaruñu dara ñu ngi si rek ba lu leen si fekk leen si maa ngi ñaan bu baax yàlla sunu borom defal leen ndam loo xam ne daañu dem ba raw état te yàlla mën na lu ne am na ñu ko réussir si àdduna bi loolee yëpp yiw woowu ak doole jooju yëpp yàlla na leen ko yàlla defal ak kàttan gi donc beneen point bi dinaa ñëwaat bu baax si wàllu Touba ci kanam ndax lii may wax si daara ñoom am na si loo xam ne it lu ñu mën a diisoo la lu ñu mën a échanger la waaye tey ji premier point bi may njëkk sëriñu daara di wax daara donc ñetti pàcc rek la daara environnement mooy dañuy wut kër wala wut ay tool daal di ne fii mooy daara ji waaye balaa moo tudd dëgg-dëgg daara faw dafay am ay ñu fay jàng mooy ndongo yi wala taalibe yi nag moo ëpp important ci sama xalaat ndax yemul ci jàngale kese waaye en même temps dafay wuutu ab sëriñ wuutu it parent mooy xale bi yaayam ni mu ko waroon a jubbantee loolu yëpp rôle sëriñu daara la donc kon daara ji dina am nit ña fa nekk am nañ waaye sëriñu daara bi am na donc foofa li ma fa tënk it mooy kon daara mbooloo dañ fay nekk kon mbooloo fépp fu ñu nekk bu ñu bëggee nekk gi neex te yàgg te lañ fay wut ñu am ko dafa am nu ñu fay taxawee ci daara donc ñaari mbir rek moo fay am mooy nañ fay taxawee xale yi nan la ñuy fexee ba du ñu dugg ci lu ñu war a dugg ba yoon di ci am ñaareel yi xale yi dinañ wér ba mën a jàng te wér ba mën a jàng du tëb tëb rek dem hôpital waaye dafay am lu ñuy wax loo xam ne médecine préventive loolu moo jiitu ci daara gi benn dafa war di set bu doon benn néeg la sax dafa war a set am na nu ñu koy setalee xëy na dinañ ci dugg bu dee jëmmi daara la bu yaatu ji yow miy jàngale dootoo jàng kon yow mi leen di jàngal yow yaay premier responsable benn ci seenu cet ñaareel ba ci seenu wér donc ci seenu cet naka nga ci nekkee responsabilité mooy xale bi comme niñ ko waxee woon keroog ci beneen jataay xale yi war nañuy veiller gën ngaa néew bu dee benn yoon ñu sangu ko ñu sangu soit am na ñoo xam ne dañ def benn yoon dinañ def ñaari yoon leneen li ci des bu dee ci wàllu jëmmi ndongo bi yow sëriñu daara bi nga xam ne yaa toog ak xale yi di leen jàngal te nekk ci seen biir ne seen xar kanam wolof yi dañuy wax ne
mën nga si liir lu bare xale bu feebar fi ne ni boo xoolee xar kanamam boo yee nan la ñuy jàngee waaye jàng ak mokkal ak yooyu du ñeme rek mais xale bi bu la ñemee tuuti ñeme la su wéradee dina la ne ah sëñ bi man kat dama wéradi la mooy mu jëm si wéri bu ko defee moral mooy mën naa am si biir xale yi am na ku ko ëpp doole di ko noggatu wala mu koy def loo xam ne waru ko def ndax mbooloo fu ñu dajee mbooloo la noonu lay amee si tubaab yi amee ko si école yi amee ko si université yi donc dina la mën a ñeme ba ñëw jegele ne la ah sëñ bi nga ne ko Mbàkke mu ne la mankat dafa am ku may def nangam ak nangam bu ko defee loolu moo lay may yow nga teel a jóg lijjanti ko balaay justice di si am yoon c'est important donc loolu moo tax yéen ñiy jàngale xale yi leen wër di leen jàngale benn nañ leen ñeme bu ñu leen ñemee ngeen leen di laaj ñu leen di wax ñeme bi dina tax bu ñu wéréedee na leen ndax dafa am wéréedi yoo xam ne suñ la ko waxul mënoo ko xam même professeur bi gën a mag fi muy tàmbalee am pajam mooy l'interrogatoire day laaj donc bu laajul du xam donc yéen it bu leen xale yi ñemee dinañ ñëw ne leen man kat sama suuf ni bu may dem àll dama si gis picc wala dama si gis lii bu ko defee nga teel a jël ay matuwaay sinon boo ko deful dina si am wéradi yoo xam ne dañuy dem bu yàggee day def handicap mën naa dem ba ñaar fukki at mu indil ko handicap te fekk ne ba muy nekk xale di jàng baasin la jëlee wéradi yooyu loolu nag bu la xale bi boo ko ñemelee sa bopp mu ñemele di nga ko jàngal waaye di nga xam yenn wéradi di nga xamit yenn traumatisme yi muy am mooy loo xam ne tey jii du ko ñemee ngaan fenn bu la ko teelee wax nga teel ko lijjanti loolu dina la may chance kenn du loo woo di la yedd justice du am si yow yoon donc loolu aussi beneen point bu ma amal solo la leneen li si des it bu leen xale yi di waxee wéradi ak wéradi souvent bu ñu la ko waxee li si gën mooy nga teel a yóbbu hôpital ñoom ñu saytu xam lii lu ñu war a topp la wala garaawul bu ko defee yow nga ñëw continuer sa am njàng waaye balaa ñoo àgg foofu dafa am ay matuwaay yoo xam ne sëriñu daara bi wala ki yilif daara ji daf ko war a saytu tàmbali naa si cet gi tàmbalee ko si daara ji wala li wër daara ji muy war di set ñu koy bale ndongo yi fi ñuy tëdd bu dee ay lal la ay matelas la dañoo war saa su ne su naaj wi tàngee ñu génne drap yi weer ko waxtu wi ñu ko war a fóot bu jotee ñu fóot ko parce que da si am doomu jàngoro yoo xam ne nit du ko teg bët te dañuy laqatu si lal yi di laqatu si matelas yi di laqatu si drap yi bari na si yoo xam ne fóot bi da koy dindi bari na si yoo xam ne it weer gi ñu leen di weer si naaj bi da koy dindi bari na si loo xam ne it ubbi yi ngay ubbi bunt yi ak palanteer yi ngelaw li di dugg naaj wi di dugg dafay rey microbe yu bare donc loolu si dëkkuwaayu ndongo bi la ak sëriñu daara bi dafa war a bàyyi xel ne bu sàgganee moom muy jàngal xale bi ba mu am yenn wéridi gi xale bi am mën na ko wàll te boobaa dafay yokk joote donc sama yoon newu si jàngale rek lay def dem tëdd sama néeg aussi du xel ndax xale bi li muy jàmbat te lijjanti woo ko mën na la dal bu dee yow yaa ko waroo ko lijjanti war nga ko jottali ki nga xam ne moom daara ji nga ne ko diw sàngamkat xale sàngamkat gis naa ko benn muy saqat wala gis naa ko muy beru wala gis naa ko bu jàngee ba pare day tëdd rek banku wala bu tëddee ba guddi day anku loolu c'est responsabilité la d'abord ci tiim xale bi di ko jàngal soo ko mënta saafara nga dem ba si sëriñu daara ki nga xam ne moom daara ji nga ne ko diw man kat dama gis ne xale bi lii ak lii ak lii ak lii sang bi dinaa si dellusiwaat tuuti sang xale dafa am solo bu dee ñun si wàllu kër docteur malade yi ñiy faj ñoo leen war sang loolu module la boo xam ne dañ koy jàngale si wàllu hôpital te ñu ngi koy wax nursing boo ko wëlbatigee mooy sang parce que boo sangee xale bi bu dee am na ay gaañu di nga ko loo xam ne dafa manqué si moom di nga ko xam manqué gi it mooy tey ji mën nañuy sang xale bi ñu gis ne waay àll yi waay yàlla yi ñaari doon yi am na si yoo xam ne ñëwul benn rek a ñëw donc loolu kon sang bi dafay am importance
nga gaaw parce que bu boobaa da ngay gaaw yóbbu hôpital des na ko opérer des na ko faj des na ko ne kii dafa manqué deret nit ki ci boppam war na ko mën a détecter loolu yàlla moo ko defal nit moo raw machine mën nga xool nit rek ne kii de yaakaar naa dafa manqué deret te boo demee hôpital bu ñu ko xoolee mu manqué deret loolu mën nañ ko xool ci bët yi mën nañ ko xool ci làmmiñ wi mën nañ ko xool ci tenk loxo yi lii ñu donc loolu des di ko war di jàng loolu moo lay indil saa su ne ngay mën a wax xale bi ŋaaŋal mu ŋaaŋ benn di nga jëlee ci ŋaaŋ gi mu ŋaaŋ xet bi dégagé ci gémmiñ ndax am na xet yoo xam ne xet saa su ne mën na nit ki mën na bu ŋaaŋee xet génn mais am na ci xet yoo xam ne normalul bu dul loolu it mën nga ci xàmmee ay fett yu am ci làmmiñ bi boo wooyee beneen xale ne ko tàllalal sa làmmiñ kii tàllal làmmiñam di nga xam ne ñaari làmmiñ yi bokkul daf lay dimbale di xool nopp xale yi ndax parfois nga xool gis xale boo xam ne ni mu toogee gis nga luy tuuru ci biir nopp bi yooyu dafa am solo xale bu ngeen xool mu mel ne dafa paal mu mel ne dafa jékki-jékki rek di xees pecc souvent dafay am ay wéridi te nattu yi sëriñ xale yoo xam ne bu ñu leen di indi ci daara yi di indaale wéridi te wéridi yooyu da di wéridi yu nëbb donc faw ngeen ñaw te mën a seetlu pour mën a xam loolu ndax wéridi yu ñu dalee jëlee seen kër la fajee wuñ ko seen kër bu ñëwee ci daara ji bu ko wéridi gi daanelee ñu ne ci daara ji la ko daanelee te fekk déedéet mooy feebar la yoo xam ne feebaru deret la waaye feebar la yoo xam ne it dañ koy judduwaale lu ci bari dañ koy donn loolu bëriwaa na ci xale yi mu dal bon am na ci boo xam ne bu dalee xale bi moom mënul toog ci daara ji jàng muy bi nga xam ne drépano SS la boobu xare bi ci wéri di lay dëkk te mënta dundaat lu ëpp fukki at c'est rare seen tënk loxo yi faw ngeen di faral di def nii bët bi di xool wala mu tàllal làmmiñ bi nga xool parce que buy faral di def anémie da koy indil ay jafe-jafe xale boobu day jàpp tànk yi day jàpp bopp noonu bu ko amee it xale boobu mën nga jàpp ne day tappale te fekk ne tappalewul donc dans les normes li ëppoon li gënoon a nekk yoon sax mooy xale bi buñ leen koy jox ngeen laajte